wasalaatu wasalaamu ala sayyidil xalq sayyidina Muhammad ibn Abdullah al-Hasimi al-Khuraysi al-Makki. Ikhwatal iman fi kulli makan, nuhayyikum bi tahiyatil islam ala wa hiya assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokku julliti, mbokku dëkkandoo yi, xariti, soppe yi, am di jàmm yi, mbokk yi safoo Jamaa TV, seen mbokk, seen wëllëre, seen xarit Oustaz Mbaye moo dellu si waat ci seen émission xam sa diine, muy am ci seen bu ñuy wax Jamaa TV, nekk fii ci Colobane. mu baaxoo am ajuma bu jot 21h ñu ngi dikk di dimbalante ci suñ biir ci wàllu diini, ndax du jàngale fàttalante la. di nuyu borom kër gi muy Seydi Wuri Ba, di ko jox wàccuwaayam, di ñaanal seen bi muy Jamaa TV sunu boroom subhanahu wa taala mi waxan Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni ko wa rafa'na laka sikrak, ni ko maa la publicité te du ci rajo te du ci télévision, ba goxi asamaan goxi suuf ñépp di la joobee. ma publicité la yow Seydina Muhammad bu ni nodd bu ñu waxee ashadu an la ilaha illallah teg ca wa ashadu anna muhammadan rasulullah, bu ni taaya kazalika. sunu borom mi def loolu yal na yëkkati Jamaa TV ba àddina yépp teg ci seen bët, ndax borom bi am na ko te mën na ko te mu def ko wàññiwu ko dara, kon yal na nu ko defal. ñu nuyu mbokki personnel Jamaa TV yépp nag, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ak kum ci mën a doon ak foo mën a nekk. waaye nag di nuyu xalifa généraux yi nekk ci biir réew mi te nekk bitim réew it, bàyyiwunu kenn. di dem ba Tiwaawan di nuyu sunu bunt ci kër Seydi Hadji Malick muy Serigne Moustapha Sy Al Amin bi nga xam ni moom la mag ñi doyloo, di ko ziyaara, di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér, sunu borom sàmm ko, ndax mag ñu wóolu nanu ko. waaye noonu lañ def di nuyu kilifa aada yi, ku mel ni président ak i ministre am ak i député am ak ñi mu àndal, yéeneen ci réew mi. sunu boroom yal na ko kartanal ba mën a mottali yéeneem ak képp ku am yéene bu rafet rek ci biir réew mi. waaye noonu la ñuy def di nuyu sunu xaritu bopp, sunu mbokk bopp, ki nekk kenn ci ñun muy Serigne Assane Jaxate, di borom këru Marème Diouf, di borom kërit ci jatundoo yi, di ko baax, di jullit xaqan, di ko laabir, ku bëgg lu baax moom Assane, ku mën a def lu baaxet, ku nangoo joxe alalam, di ko woyof, di ko dal. kon sëñ Xasan ñoo ngi lay nuyu di la ziyaara. waaye noonu la ñuy def di nuyu sunu jigéen muy madame Soumaré dëkk fee ca Mamel, di soxna ci monsieur Soumaré, di yaay ci
Ndey Fatou Soumaré di yaay ci Cheikh Tidiane Soumaré madame Soumaré ñoo ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay di la ñaanal gudd fan gu ànd ak wér sutura ak teraanga ak jàmm yal na la ko yàlla defal te defal ko képp ku la ko yéene. di nuyu nag mbooleem jullit yi nu jàkkaar lool góor ak jigéen mag ak ndaw kum ci mën a doon rek ñoo ngi la fekk fa nga toog di la jox sunu loxo xol. ñu dellu si tey ci beneen mawduu bi ñu génnoon mooy ñoo ngi woon ci ndénkaane bi sunu boroom subhaanahu wa taala doon dénkaane kóllëre nit na ngeen ko sàmm seen kóllëre gi téye leen ko ba sunu boroom sax tagg ña nga xam ni den sàmm kóllëre den mottali kóllëre muy lu am solo nag te jafe lool nag ci jamono bi doon lu tumuranke yombatul boo ko doon gis léegi boo amee benn bala ngaa amaat ndeysaan di nga dem lu sori. ñaar ñu digg ñu ànd rek moo xam xarit lan moo xam ay dëkkandoo lan moo xam dañuy sëy moo xam dañoo ànd liggéey boo laajee rek mu ni delloo naa koy bokkam te mbokk yi loolu du lu rafet ndax lislaam bëggul teqalikoo lislaam li mu bëgg mooy ñu ànd di def lu rafet ànd di wax lu rafet ba seen ànd bi ñu ànd ba ca kanamu sunu boroom subhanahu wa taala ñu seedeel ko waaw waaye léegi moom nit ñi yëgatuñu kóllëre amatuñu xaritu démb xaritu tey rek da ngay dégg sax ñu wax ba ci jigéen ñi mënuñu sëyaat lañu man waaw nit ñi mënuñu dëkk leen man mooy gan ki dëkk ak ñoom yàgg ak ñoom ndeysaan ñu commencé ba tax na daal kóllëre nanu ko sàmm kóllëre nanu ko sàmm sunu boroom dénk nanu ko nan ko téye ak fukki loxo àgg na ba ci ndénkaani sax mu ni sa waajur wi nga am te mu génn àddina kóllëre ga mu aman kóllëre kam fasale leen kóllëre nee na génn àddina waaye yow mii doomam te des fi kóllëre googu dee ko jokk doo la xëy di ziyaare sa wóllëre waajur woowu soo ko ziyaaree rek yàlla day dugalal ay point sa waajuru góor pour wax la ni la kóllëre lu am solo la. ñu wax ni Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu ci li ñu nettali ñu ne bone carré boobu muy sol kóllëre tax mu bàyyi ko moom la mus di sol sensé wu ko. Serigne Babacar Sy fotom foo gis même ñi fekkante ak moom jamono mbaxana bone carré rek lañ ko xamee te la ko waral muy kóllëre ak moom moo tax mag ñi dañoo baaxal ndeysaan moo doonoon sunu leçon bi passé tey nag ñu ñëw ci sunu borom subhanahu wa taala dafay tere soxorante iñaan ci sa moromu jullit di tere boo di konte muy meroo di tere wanente ginnaaw muy taqaatoo daggante waaw ku nekk wane ni sa morom mën na la muñ sunu borom nag ñu ci ay aayaam di ci wax ni di ñu ci dénk mu ni na ngeen jàppante te yàlla tax na ngeen ànd te yàlla tax na ngeen dimbalante te yàlla tax ndax benn buur ngeen am ak benn yonent benn diine ngeen di am muy lislaam te bind gi ma leen bind inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa dégg nga mu ni bind gi ma leen bind def leen ay góor ak jigéen def leen ay xeet ñi nekk séeréer ñi nekk joola ñi nekk olof ñenn ñi wàcce ban tudde leen ñii ñu leen naan géwal ñii ñu naan géer ñii ñu naan tëgg ñii ñu naan lawbe mu ni ngëneel bi nekkul foofu xam leen yéen ñëpp ay jaami yàlla ngeen yéen ñëpp maam aadama mooy seen waajur wu góor yaay xawaa mooy seen waajur wu jigéen
yéen a bokk fenn fu ngeen jógee. li tax séparation bi man ma def ko ci xeet yi ak famille yi du dara, mais ki gën ci yéen daal mooy ki nga xam ni moo gën a ragal yàlla. moo tax sunu boroom ni il faut ngeen ànd, mu ni il faut ngeen ànd, mooy seen doole. moo tax moom sunu boroom muy wax ni baada auzu billahi min alsheytaan arrajim bismillahi arrahmani arrahim. lii may wax mi ngi sóot na Xujuraat, mu ni innama almuminuuna ixwatun faslixuu bayna axawaykum. ndeysaan, mu ni innamal muminuuna dëgg-dëgg daal way bokk pas-pas yi, ñu bokk lenn lu ñu gëm mu nangu ni yàllaay seen boroom. maa jël Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ma yónni ko ci yéen. ngeen bokk benn téere muy alquran, ñu ni tekk di déglu de. sunu boroom ni ixwatun ay mbokk lan, ñii daal ñoo bokk papa, ñoo bokk yaay, ku nekk am na àq bu dox sa diggante ak sa moroom. ñu ni waaw yàlla, waaw xam nanu ni de ay mbokk lan, kon léegi lan lan war a def? mu ne faslixu, na ngeen leblante. faslixu, na ngeen dimbalante. faslixu, na ngeen jàppalante zahiran wa batinan. faslixu, na ngeen takkante ci seen biir. faslixu, tuddante leen ay doom. yàlla mooy wax de. mu ni ndax yéen a bokk benn pas-pas, mu ni bayna axawaykum ci seen diggante. waaye bul toog waay sa moroom am jafe-jafe nga di ko seetaan. ngalla waay bul yëkkati aw yet mukk bëgg koo yan sa moroom mu jullit. sunu moroom ni ngalla waay bul yëkkati kàddu gu ñaaw mukk ci sa làmmiñ bi di ko teg ci sa moroom mii di jullit. mu ni mani waay bu ko yàqal mukk ci fi muy liggéeyee, mooy nga taqal ko fa, sinon nga tuumaal ko fa, sinon nga sosal ko fa, wala nga yàq fa deram, sinon nga yàq fa jikkoom, wala nga yàq fa liggéeyam. moo tax mu ni faslixu, na ngeen defar ba mu baax bayna axawaykum ci seen diggante yi yéen nit ñi. ndeysaan, kon yaa ngi dégg Xujuraat. kon julliti bu nu jàppalante rek, kenn du leen man, kenn du leen gën, kenn du leen raw, te benn jullitit du am problème. muy problème mu dépense, muy problème mu location, muy problème mu liggéey, muy problème mu am soxna, muy problème mu ba ci ngénte wala céetal. ndaxte borom bi moo ni faslixu, jàppalante leen. ba ci kii sunu borom nattu ay bëtam am yu mu xoole sax, nga romb ko ci kaw tali bi, mu ni faslixu, bàyyil la nga doon def te dem jéggil ko.
même ki toog ci puus-puus bi sax sunu borom nattu ko mu am problème mu tànk pour dox sunu borom ni faslihu. ba ci ñaari dëkkandoo yi sax ñu wuute gis-gis muy nga gise nii mu gise ne ba tax seen diggante neexul sunu borom ni yow jullit bi faslihu demal nga defar. moo tax jullit dafa war a nekk pusa ci biir jullit di ñaw mooy di defar lu nar a yàqu mu defar fu am turu mu fat. waaye jullit baaxoowul jaaduwul ci jullit nga yor sa lañset di dagg di xotti wala nga yor sa paaka di dagg di séparer ndax faslihu la sunu borom wax. ba tey moom sunu borom bàyyiwul pour wane ni julliti seen bennoo di dimbalante ci xam-xam ci xel ci wërsëg ba ci liggéey ba ci jox conseil sa moroom sax boo demee ci suratul Fath mu cay jàngale ni gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ci joxe misaal ni bi mu àndee ak i saxaabaam ak way gëm yi taxaw bi nu taxaw doon yërëmante ci seen biir doon jàppalante doon aidante même yéeféeri li ñuy bari doole sax mais jullit yi ñoo leen ëpp doole ci baatin ngir àndandoo ba ngir dimbalante ba ngir yërëmante ba ndeysaan. moo tax muy wax ci suratul Fathi muhammadun rasulullahi wallasi maahu asiddaau ala kufaari ñu ni mu ne ruhamaau baynahum. mu ni muhammadun seydina muhammad rasulullahi moom nga xam ni moom la yàlla yónni wala siina moom ak ñi nga xam ni maahu ànd na nag moom muy ñan la saxaaba yi asiddaau ala kufaari gis nga seen takkutoo ba seen jàppalante ba seen rabbaloo ba nekk benn boole seen kàddu di ko yëkkateendoo di ko tegandoo dafa dem ba danoo toog ci kaw boppi yéefar yi. yàlla ni ruhamaa seen yërmante jëndul yërmante ci seen biir nag nga xam ni da ngay ñëw ci marché bi di jënd ñëw ci benn saxaaba mu jaay la beneen client ñëw mu ne ko man soqiku naa demal ci sama moroom ke mu jaay la. xoolal ma boobu yërmande xoolal boobu bennoo moo tax formation bi leen yonent bi defal dafa jàll réussir na ñoom saxaaba yi boo gisee mu ñu sëngam mënul mat mukk lu dul ni li nga bëggal sa bopp moom nga bëggal sa moroomu jullit. xoolal saxaaba yi ndeysaan ñu nu ko dundee. nga ñëw ci marché bi di jënd ñëw moom jaay na la beneen client ñëw di jënd mu ne ko demal ci sama boroomu commerçant bele mu jaay la ndax moom ci subaak léegi jaayagul kenn soqikookul demal ndax mu soqeeku. ndax kiy def lii dina yàqal moroomam ndax dina jëw moroomam ndax dina yëkkati lu ñaaw di ko teg ci moroomam. moo tax mu ne ruhamaau baynahum yërëmante ban doon yërëmante di dimbalante di jàppalante zahiran wa batinan. mais julliti loolu mooy seen wàll néew gi nu néew doole jafe-jafe yi nekk muy ñàkk a bennoo rek mais yàlla sunu borom ci bëgg ànd bi xam ne mooy sunu doole ba tey bàyyiwul ma ngay wax boo demee ci Ali Imran
mu ni waxtasimu jàpp leen bi xablillahi ci diine yàlla ji jamian yéen ñépp nag ngeen ngoy ki rek ñépp ñu tekk di déglu mu ne wala tafraqu bu ngeen séparé woo kii am gauche kii am droite nee na déedéet wala tafraqu bu ngeen warante ci seen biir sa morom toog ba dem walla ginnaaw nga yëkkati ay kàddu di teg ci ginnaawam wala tafraqu bu ngeen soxorante wala tafraqu bu ngeen yàqante mu ne bu ngeen parce que soxorante mooy indi séparation yàqante mooy indi séparation parce que nga yàq sa morom jóg ko wax ci moom kàddu gu ñaaw mu dégg ko pour mu jubluwaat la duutul yomb kon séparation bi yaa ko créé yow mi ko jëw yow mi yëkkati lu ñaaw teg ci sa morom moo tax dégg nga bu ne ngeen jàpp ci diine yàlla ji ndax kaaba gi benn la alquran benn la Seydina Muhammad kenn la yàlla sunu borom bi ni jaamu kenn la mu jox nu diine lislaam muy leen kon war na noo bokk nekk benn ci côté bu nekk moo tax mu ni jamian yéen ñëpp julliti nag laa wax ni mu ni waaye wala tafraqu bu ngeen séparé woo moo tax nga dem ci suratul Lanfaal moom bàyyiwul borom bi mu ne wala tanaasaxu bu ngeen xëccoo defante yàlla ni déedéet ku ne naa sa morom doo ma gën a def nii di nga xam ne man duma sa morom di nga xam ne maa la mag wala di nga xam ne maay sa kilifa wala fii mos du fi naa ne ñeex façon waxin yooyu du waxu diine lislaam façon yooyu defarul askan wi ndax yàlla moo ko wala tanaasaxu nee na bu ngeen xëccoo ay nit bu leen sunu boroom subhanahu wa taala boole moo xam ci néegu sëy moo xam ci bërëbu liggéeyukaay moo xam ñu ànd si nañu nekk xarit wala yàlla booleen ci benn diine bu ñuy ànd na ni tenente ndax ñaar ñëpp duñ bokk am réseau ki la yàlla booleel ak lu mu doon ci yow tey bu manqué réseau yow na sa réseau mat nga bañ ko topp ci manqué réseau même bu juumee ba wax naka su dul noonu si ne mu jëfee naka su dul noona xamal ni tey réseau moo faible mais bul jàppee ni dafa bon da nga koy jàppee ne tey ndeysaan réseau bi manqué ñun nit di xëyee feebar nit xëy du nekk à l'aise nit xëy poste bi woyof dara du ci nekk noonu lay xëyee mentalement ci xel mi léeg-léeg ndeysaan dafay wàcc bu wàccee ba tax mu def naka su dul noona sinon mu wax naka su dul noona yow mi nga xam ne yàlla leen booleel la tax mu boole leen mooy bu kenn ki manqué ki ci des complété ko kon jëm ko moo complété pour nga complété ko nag mooy bu ko fekk si ci niveau bi mu nekk boo ko ci fekk si ndax boo ko ci fekk see jafe-jafe am moo tax ci suratul Anfaal mu wax loolu wala tanaasaxu bu ngeen xëccoo ki réseau bi wàcc muy xëccoo ak yow nga ne dafa blanc mu ni dafa noir boo xëccee ni dafa noir mu xëcc ne dafa blanc de yàlla li muy wax fa tafsalu ngeen échec xamal ni moom mi nga xam ni yow leer na leen dafa noir mu ni dafa blanc réseau bee manqué bët bee leeru moo tax mu wax la loolu waaye du mbon
moo tax yàlla ne fa tafsalu da ngeen di échec mu dib sëy mu dib liggéey muy ay xarit muy lu mu ci mën a doon bu ngeen xëccoo rek fa tafsalu ngeen échec loolu la alquran wax wa tazhabu rihukum waaye gis nga mu ni fasbiru waaye muñalante leen waaye loolu la alquran muñalante leen nag mooy yow mi bu yor réseau bu mag bi yaay muñal bu ki réseau faible moo tax mu ni fasbiru muñalante leen moom dafa juum tey wala daa am lu ko dikka rek bul ko fekk si nee na fasbiru muñalante leen ñu ne ko lan moo tax mu ne inna llaaha ma sabirin ndaxte kat sunu boroom subhanahu wa taala mi ngi ànd ak way muñi moo tax bi sunu boroom indee aaya yooyu sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam indi ci ay xadis an anas radiyallahu anhu anna nabi sallallahu alayhi wa sallam qaal la tabaadu wala taxasadu wala tadaabaru wala taqaatau ñu ne ko lu ñuy doon mu ne wa kunu ibadallahi ixwanan ñu ne ko ndax lan mu ne wala yaxillu li muslimin an yaxjura aqahu fawqa salaasa lii la wax de ki nu yàlla booleel te muy formé moo formé Aboubacar Sadiq formé Omar ibn Khattab Ousmane ibn Affan ba ci Ali ibn Abi Talib ñoom Zubayru ñëpp moo leen formé ndeysaan ci leçon yooyu mu daan joxe formation tey mu wax ni laa tabaadu bu ngeen merante parce que koo mere doo ko dimbali te nit moo war a dimbali moroomu nitam ndax nitay garabam moo tax mu ni wala tabaadu waaye bu ngeen merante mukk te mer moom yokkum ñaawaay la dinay faral di dégg xale yi ñu koy faral wax naa ko mer bokkoo mais c'est vrai soo meree rek bokkatoo ngalawaay yàlla dégg ko yéen sallallahu alayhi wa sallam nee na wala tabaadu bu ngeen meronte ñu ni tekk di ko déglu mu ne wala taxaasadu bu ngeen soxorante nit lu mu am nag ko morom ma yéene ñu ne ko ndax lan mu ne ko ndax soxor julli yi nga julli yéen woor yi nga wooran azakay dem gi Makka coxor gi daf koy lakk comme ni safar di def këriñ ni mu def mat mu ne boo soxoree yooyu yi nga amoon yëpp da nga ko mujj perte moo tax mu ne wala taxaasadu bu ngeen soxorante nit lu mu am rek yéene ko ko te ki soxor xam nga lu mu wax mooy yàlla da ngaa jóom li nga def waroo ko war a def mooy li nga jox kii waroo ko ko jox loolu lay firi ki soxor gëmul yàlla wallaay mbokk maa leen ni ki soxor gëmul yàlla moo tax même gis nga borom bi boo demee ci suratul nisaa ma nga cay addu ci soxor ma nga wax ni am iska yaxsuduuna da ngeen di iñaane annaasu nit ñi ala ma ataahumullahu li leen yàlla jox ndax da ngay jël nit ki li ko sunu boroom subhanahu wa taala jox moo xam xam-xam la moo xam wërsëg la moo xam taar la moo xam barke la sino daraja wala martaba ak lu ko sunu boroom jox moo ne ndax am yaxsuduuna naasa ndax da ngay iñaane nit ki ala ma ataahumullahu li ko yàlla jox min fadlihi ci ngëneel est-ce que xamoo ni moom joxu ko boppam yàllay séddale yor ko doon di jël di teg ci loxo yi yàlla teg ci loxoom nga ni yàlla li nga def wóoroo koo def
ndax kii waroo ko jox lii. soxor googu daf lay lakk. moo tax ci la sallallahu alayhi wa sallam wax ni iyaakum maa ngi leen di tere, iyaakum maa ngi leen di moytandikuloo alxasada soxor muy iñaan. mu ni ko mu ni ndax fa inna alxasada, ndax gis nga iñaan takulul xasanaata, nee na lu baax li nga jot na def asaka gi ñoom ramadaan yu yëpp soxor gi daf koy supprimer. ñu ne ko waa mais loolu nan la ko mën a supprimer, mu joxe ca benn exemple kama takulun naara alxataba. nee na gis nga safara ni muy def mat, lu mat mi rëy rëy, gis nga safara ni muy def këriñ bi lu mag ma boo ko tegee ci fourne bi ay quelques minutes da nga gis mu nekk ab doom. nee na yow mi soxor nag iñaane nit ki li ko yàlla séddee, su waxee nga ni cim, bu soloo nga ni cim, lu ni am na ko nga ni amu ko, bu ne borom xam-xam la nga ni coow day coow rek, xel mu neex la yor waaye amul xam-xam, bu ne am na wërsëg nga ni moo day dóor martu. loolu soxor la, mais foo ko déggee rek soxor la, day yàq wax. moom la aram naa wala kenn la. moo tax gis nga mu àddu ci am la yàlla utilisé ni ko ndax am yaxsuduna naasa, am yaxsuduna naasa, ndax da ngay soxore nit ñi, ndax da nga leen di iñaane li ma jox sa morom bi. waaw parce que iñaane gi lim lay jural day bari, moo lay jural nga jëw ko, moo lay jural nga taqal ko, moo lay jural nga fenal ko, parce que soxore gi nga ko soxore rek. wallaay ndeysaan. moo tax sallallahu alayhi wa sallam wax loolu, nee na kat wala taxasadu, bu ngeen soxorante, bu ngeen iñaanante, lu sa mbokk am yéene ko ñaanal ko mu barkeel te ñaan yàlla may la lu mel noonu nga am ko. wala ta daabaru, bu ngeen boddi konte wanante ginnaaw, ku nekk naan ndong saxuma. mu ne wala ta xaataxu, bu ngeen daggante bàyyante partout, ku nekk naa sa morom mën naa laa muñ. ñu ne ko mu ne wa kunu, nekk leen waay ibadallahi jaami yàlla. mu ne nekk leen ay jaami yàlla, ixwaanan ngeen doon ay mbokk yéen ñëpp, parce que yéen a bokk maam Adama. kullukum li Adama wa Adama min turaab. mu ne maa ngi lay yëgal ñu la daal wala yaxillu daganul, wala yaxillu jaaduwul, wala yaxillu rafetul li muslimin ci benn julit an yaxjura mu gàddaay, an yaxjura mu bàyyi aqaahu moroomu julitam fawqa salaasa, lu ëpp ñetti fan nga bàyyi ko sa morom, doo ko nuyu, bu la woowee doo ko wuyu, doo dem këram. mu ne jaaduwul de. mu dikkaat ci faneen, mu ni de bisu alxames bu ne ak bisu altine des na ubbi bunte àjjana, suñu borom di jéggal ñu bari, xool leen ñu am ay bakkaar mu baal leen, yóbbu leen àjjana. waaye mu ne ñaar ñi moom buy jéggale bisu lundi, alxames ak altine, ñaar ñi du leen jéggal. kan bokkaalekatu yàlla bi, ak kan ñaar ñi meroon te duñ tuddante. moo tax Seex Ahmad Bamba radiyallahu anhu jàngale ci njàngale mu rëy, ay jamonoom ñaari nit meroo nan, duñu tuddante, duñ demante xew, duñ waxante, ku nekk di tëkku sa morom naa bu ma leen jàppee, ñu jubóole ñu bañ. mais mag ñi ay xikam lan, mag ñi yàlla daf leen may. maam Seex Ahmad Bamba radiyallahu anhu woo leen ñu ñëw, mu waxtaan ak ñoom pour ñu juboo, waaye daal taxul ñu nangu. ndeysaan, mu yëkkati benn fiil, benn buum jox leen, jox ki mu téye, jox ki mu téye beneen buum bi, mu leen xëcc leen ko, ñoom ñaar kenn ku nekk xëcc, kii xëcc jëm gauche, kii xëcc jëm droite.
ñuy xëcc di xëcc bu buum gi dagg ci digg bi kenn ku nekk da ngaa jaaxaan daanu jële bu metti mu ne gis nga seen meroo bi ngeen nekk su ngeen ko bàyyiwul ba dee ci bu ëllëgee ni ngeen di jaaxaane ni ngeen di daanoo safara. moo tax ay jullit du nu meroo, ay jullit du nu boddukante, ay jullit du nu bàyyante. réeroo dina am nag mais dañuy fexe génn konte léeg-léeg nit ngeen wute gis-gis mais da ngeen di waxtaan. bu koy fa mbokk yi ñoo ngi yem foofu suñ la soo jeexul waaye leen aman ci waxtu moo jeex ba beneen ajjuma ci beneen thème insha allah bu neexee yàlla. ala kulli xaalin daal lu jub ci sunu boroom la waaye lu dul noonu matati doomu aadama la. sunu yéene ak sunu bëgg-bëgg mooy mu jub mu baax rek ñëwuñu pour jàngale dañ doon ñëw rek pour réviser pour fàttalante. ki nga xam ne moom a raw àllu ba su ma waxee naka su dul noonu na nga ma jéggal te xam ni bari na koy toog di wax ka lay diglu moo la gën a dégg sax aaya ba ngay wax wala xadis bi ngay wax waaye lu baax rek lañ ci bëgg moom lañ ci jublu. kon mbokk yi ñoo ngi leen jox dig daje ba ci beneen ajjuma xam naa ñu nuyoo rek ñi nga xam ne ñoo ngi ni safoo saa su ni dem ba cité mbakk yu fay di nuyu Sayda Sukkay muy madame Diom ñoo ngi koy nuyu di ko jox wàccu waayam di nuyu mboolem famille bi yëpp nag it Sayda Sukkay muy ku baax ku bëgg diine di yaay ci Abdul Hakim di soxna ci Ibrahima Diom. Sayda ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay waaye nag bu ñu génnee foofa di dem ba Soppirin di nuyu sunu yaayu bopp sunu xarit muy yaay Adja Seynabou Kane yaay Adja Seynabou Kane ñoo ngi lay nuyu ñoo ngi lay ziyaara ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay di la ñaanal gudd fan gu ànd ak wér di la laaj nag yaay Adja Seynabou lu xew ñun dañ laa gëj a dégg ñun dañ laa gëj a gis da ngaa tukki wala baa jàmm la. xanaa dem ba Mbuur rek nuyu yaay Adja Seynabou Diop muy yaay ju baax diine rek booleen nag parce que diine tax ñu xamee ci daaree alxuraan lañ xamee walaay mooy ku baax ku sell ku yiw ku bëgg diine ku am ci ñun cofeel ku am ci ñun yaakaar mooy yaay Adja Seynabou Diop ndeysaan yaay Adja Seynabou ñu ngi lay ziyaara di la jox sa wàccuwaay waaye noonu la ñuy defit nag di dem ba Maroc di nuyu sunu rakk la ci ñun waaye xarit la ci ñun muy Mbay Babacar di borom kër ci Mariam ndeysaan di papay Mbaaco di papay Mansour di ku baax ku sell ku xolam rafet ay mbokk lan waaye teewul sama xarit la di ku am jom nag di ku am fayda di ku am dignité di nitu sutura di ku bëgg lu baax moom Babacar ñoo ngi lay nuyu di nuyu mbokk yi Maroc yëpp it nag di wax ni ndeysaan in uridu ila al islaha mastata'tum wa ma tawfiqi illa billah wa alaykum salaam wa rahmatullah.